yow yonent bi it xeer yi nga sànni wa maa ramayta sànni wula is ramayta ba nga sànni walakin laa yàlla ramaa moo sànni boobu maqaama bu kawe la yonent bay jël xeer sànni yàlla ne ko maa sànni kon yàlla mooy yonent bi la bëgg a wax kon benn maqaama la moo tax mu ne ko maa ramayta is ramayta walakin laa ramaa wala yubli ak mu nattu al mu'minin julli ñi minu ci moom balaa nattu boo xam ne hasanan bu rafet la inna laa naka yàlla samiun yàllaa ji dégg la alimun aji xam la daalikum loolu waa na laa yàlla muuhinu kaydil kaafirina aji doyadal la mu pexem yéefar yi wa in tastaftixu su fekkee ne sàkku ngeen ak ubbee ñaan ngeen ak xéewal faqad jaakum dikkal na leen alfatu ubbee wa in tantahu su ngeen daytaloo fa waloolu xayrun moo gën lakum ñeel leen wa in taudu su ngeen delloo nag ba defaat li ngeen defoon naut ñu dellu ñu nitam duma leen walan tuxniya du jëriñ ankum ci yéen feetukum seen kurésheen dara walaw katurat donte bari na waa na laa nag yàlla ma al muminin ànd naag ñi gëm yàlla de yaa ayyuha alladina amanu te yéen gaa ñi gëm alquran atiu topp leen laa yàlla wa rasuluhu yéen taam wala tawalaw bu leen dëddu anu walis ko wa antum te yéen tasmauna yéen a ngi dégg de wala takunu bu leen nekk këllëjëne ni ki yéefar yi nga xam ne xaalu waxoon nañ ne samay naa dégg nañ woom te ñoom laa yasmoon du ñu dégg de inna charra dawaabi naka lu yées ci luy dox ci suuf indi laay fa yàlla assummul bukmu mooy ku tëx te lu la jëne mooy ñi nga xam ne laa yaqlu naa mu ñuy xel de wala alima laahu bu xamoon yàlla fiim ci ñoom xayran aw yiw la asmaahum kon mu déggaloo leen wala asmaahum bu leen déggaloo woon la te walaw ñu dëdd woom te ñoom mu'riduna way dëddu leen de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran istajibu wuyu leen lillahi jëm si ci yàlla li mu leen di wootee wala rasul ngeen woy si yenent bi ida daakum bu leen wooyee li maa yuxyikum ci diine joo xam ne day dundal seen xol dundal seen baatin waala moo xam leen ne ana laa naka yàlla yaxoolu dina diggalee baynal mari diggante nit wa qalbi xolam wa annahu yàlla tuxsharuna def na fanga leen ilay jëm ci moom wa taqu ragaleen fitnatan fitna ndax bu ñëwee laa tusibana du jot la jëne ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ minkum ci yéen xaasatan rek waaye da dem ci ñeneen ñi de waala moo xam leen ne ana laa naka yàlla shadidul iqaab aji tar ji mbugal la wadkuru fàttaliku leen isa antum ba yéen qalilun way tuuti ngeen mustadafuun ñu doyadal ngeen filaadu ci suuf taxaafoona yéen a ngi ragal sax an yataxatafakum fëkk leen naasu nit ñi fa awaakum yàlla tàppaleen ci dooleem ak kattanam waaye da ko mu dëgër leen mu dëgëral leen bi nasri ci ndimbalam waral saxakum wu wërsëgal leen mina tayibaati ci way teeyee laallakum boo yéen tashkuruna ngeen sant yàlla de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa taxuunu bu leen wuruj laa yàlla wa rasul ngeen wuruj yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nee na ñu ngi ko wàccee ci Abu Lubanata dafa génne woon ak banu Quraysata bi yonent bi naree génne banu Nadir nag moom mu dem wax leen ko gannaaw gi mu yëg ne wor na mu jël boppam yeew boppam ca kenub jàkk ja ne du fi jógee ba dee wala yàlla baal ko dafay tuub loolu la yàlla wax ne laa taxuunu bu leen woor laa yàlla war a soo yonent bi wa taxoonoo ngeen war amaanatikum seeni kóllëre wa antum te yéen taalamoon ngeen xam ko waala moo xam leen ne annama amwaalukum seen alal yi wa awlaadukum ak seen doom yi fitnatun fitna la waa na laa nag yàlla indoo nekk noo ajrun yool azimun boo xam ne aji màgg la yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran in tattaqu su ngeen ragalee laa yàlla yajal mu def lakum ñel furqaanan loo xam ne moo leen di teqaleel dëgg gi ak fen gi wa yukaffiru muy far ankum ci yéen sayaatikum seen i ñaawteef wa yaxfir muy baal lakum ñeel leen wallahu yàlla soo fadi mooy borom ngëneel alazim bu daa ji màgg léegi mu ngi ñëw nag ci li nga xam ne mooy gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu mooy dañaa gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy solo ne bi xibaaru yonent bi siiwee ci arab yi ñi ko topp di gën a bari yéefar yi di gën a néew doole Quraysh dañoo daje ci Daaru Nadwata daldi ne danger mu ngi ñëw ci ñun ngóor si ñu ko topp ñu ngi gën a yokku ñun ñoo ngi gën a néew doole nañu toog seet nan la ñuy def ba fexeel ko
ndax mu jóg fii loolu mu ngi mel ni ñoom ñu ngi ko fexee ci bés bi nga xam ne Jibril ñëw na ca démb sa wax yonent bi ne ko ñu ngi lay fexel génnal dëkk bi nga dem mu daldi waaj ba mu waajee ci guddi gi mu takkali mu yóbbu yépp woo imaamu Ali ne ko tëddal ci sama lal bi bu ëllëgee bu nit ñi xëysee nga jox leen seeni dénkaane man dem na ba mu defee loolu guddi googu mu demee Quraysh ñoom ña ngay dajee di seet nuñ koy def ba ñu dajee Iblis ñëw sol colog waa Najat kaalawu watum nel digg bopp bi dara nekku ci waa Najat noonu lañ daan kaalawoo mu ñëw ñu ne ko kii de xamuñu ko mu ne man maay mag mu jógee ca Najat ci mbooloo mi laa bokk li ngeen di fexe rek moo ma tax a ñëw ñu ne kon magum Najat baax na bokk na ci daje bi Abul Buxtari daldi ne man li ma xam mooy nañ ko tëj ci néeg ba mu dee tëj ko rek yóbbu caabi ji mu xiif mar ba dee ba mu waxee loolu am keneen ku ñëw di fexe magum Najat ne yow ki njëkk wax moom sa pexe mi jubut sàmmi gàtt sax yelloo ko waxuma nag di wax ci mbooloo Hisham ibnu Urwat ibnu Amar dal di wax ne dañuy jël gëlëm takk ko ci dàq gëlëm gi rek bàyyi ko ndax gëlëm bu wëttee boo ko jël si wut du ñëw mukk day dem rek su ko defee mu dee ci àll bi magam Najat ne ko kii làmmiñam wi ni mu boyee waxam ji ni mu setee li muy wax ni mu wóoree su ngeen ko defee loolu doo yëg la muy mu ànd ak mbooloo ñépp gëm ko mu ànd ak ñoom ñëw xeex leen fii léegi wax leen boog ñu ne Abu Jahl yow kilifa gi waxal mu ne man de sama xalaat mooy giiri Quraysh ba mu des Banu Hashim mën nañu jël Bani Maxzum jël ci Banu Adiyin jël ci Banu Tamim jël ci Banu Umayata giir gu nekk ñu jël ci waxambaane jox ko jaasi joo xam ne kenn du ko tul daggaakoon la juróom-ñaar yooyu ñu fanaan ko fuglu ci guddi gi bu génnee dem jàkk ji rek ñu jóg cawandoor ko jaasi mu dee ku ne caw ko jaasi bu dee deretam tasaaroo ci Quraysh yépp xanaa Banu Hashim duñu mën a xeex Quraysh yépp ndax jenn jëmm kon lu fi nekk mooy dee la ñuy laaj ku nekk joxe génn gëlëm wala ñaar la fukki gëlëm ñu dee ko mu jeex magum Najat ne pexe mango yow yaa mën a fexe ñu ne léegi nag gune yi bu leen nelaw de waxambaane yi magum Najat ne leen léegi na seen xol sedd ba ma yàlla bindee ba tey musuma nelaw seytaane du nelaw maa koy fuglu su génnee rek ma ne leen génn na ñu ne kon mbir mi dina yomb problème du ci amati ba ñu toogee ndek yonent bi génn na
ñoom ñu ngi nelaw mu jàng suratu Yaasin ba yegsi ci fa ghashaynaahum fa hum laa yubsiruun tibb suuf si sànni leen ko ñu nelaw ba magum Najad nelawaale ca mu daldi jàll moom ànd ak Babacar ñu demee nag ba bët set dëkk bi yépp yeewu di déglu fan lañ ko rey ak fu mu nekk ak ana deret jeeg yooyu gisuñ dara ñu ñëw fekk waxambaane yépp ngi nelaw ak magum Najad ñu dóor leen ñu jóg ne magum Najad yow góor gu mën a fen nga yow ne nga woon doo nelaw mu ne waajee doy waar rek waaye mësuma nelaw xam naa mbir mu yàlla indi la waaye nelaw moom mësuma koo def ñu ne dem na fu mu jaar ñu wër gisuñu ko ñu ne demul ma ngi ci néegam ñëw seen ku sangu ci mbàjj mi ñu ne ma ngi waxambaane yi wër ko jaasi yi Quraysh yépp ñëw ñu ne nañ cawandoor jaasi mu dee duñ xam ku ko rey Ali ne maa ngi leen di dégg waaye dama gën a sangu rek man ndax Yonent bi nee na woon buñ la reyee nga dem aljanna boo deewul nga joxe yóbbante yi te man dem aljanna mu yàkkamti naa moo ma gën a lii mas gën a sangu rek magum Najad dal di ñëw ne lal bi ak sér bi lalam la séram la waaye tëddin wi Ibn Abi Talib la du moom ñu ne du moom Ali dal di mureeku ne waaw du moom man la léegi nag lan la ñu wax seeni wax mu ne leen man daal kum dénkoon dara boo ñëwee wax nu mu toll ma jox la loolu daal laa fi nekkee man ya ca des nag juróom-ñaar ñu am jaasi ak fukk yu am jaasi yi ñoom ñëpp xam nañ ma ragaluma ci kenn maa ngi nii man booba fekk Yonent bi moom dem na ba ci xaaru Suur montagne boobu soo génnee Makka jaar ci bëj gànnaar da nga romb benn montagne mu féetale càmmoñ boobu mooy jabalu Suur xunta ma ca nekk nag Yonent bi ñëw dugg ca xunta ma ba mu ca duggee mook Babacar ñu ngi ànd ak Ibnu Fuwayrata mooy seen dabijee Amir moo leen di rattal doomi Babacar nag Asmaaw bés bu nekk mu indi leen lekk ci àll bi delluwaat noonu lañ fa nekkee Quraysh jóg nag ne dañ koy wëri dawal seeni fas toppa tànk gélamam gi bi ba fii ñu ne fii daal la yem génnul fii ñu ne kon ci pax mi la dugg kuntam xeer wii ci la dugg ci lëm mi la dugg ñu di ko xool ba yàgg Abu Jahl ne mu dugg ci xunt mi jargoñ gi ràbb ko petax mi tàgg fi ba nen fi déedéet dugg fi ne kon nen yi dina daanu toj te kon jargoñ gi linde yi dina dog fekk ñooñu gannaaw gi lañ ñëw def loolu pour aar ko Babacar nee na ki doon wax sax ne kenn nekku fi bu sëggoon rek dina gis sama tànk bi bu xoolan ci suuf rek dina ma gis waaye ñu téen jàpp petax mi sànni ko mu naaw xool nen yi xool jargoñ gi daal di ne maa bil ghaarimin iram mais xunta kenn nekku ci Babacar ne ko fen nga Yonent bi daal di ko wokk mu noppi mu dem mu ne kuy nëbbatu du wax da ngay noppi mu daal di mu ne dafa mën a fen ñu daal di dem ba ñibbee nag Yonent bi daal di génn ci xunt mi jaar yoonu Madina mu ñëw ci benn sàmm bu naan Ummu Ma'bad ak Abu Ma'bad jëkkër ak jabar ñu bari nag lool dëkk ci àll ba
ñu bari nag lool dëkk ci àll ba mu ñëw fa ca guddi ne leen may leen ma meew ñu ne duñ la may meew mayuñu la soo amee njëg nga jënd bu amul nga bàyyi mu ne man yàlla may yónni ñu ne ko luy sa tegtal mu ne yàlla daal moo ma yónni Umu Ma'bad ne loolu yomb na dal di jàpp benn tënga bu musul am doom ne ko bu la yàlla yónnee ratta ko bu amee soow rek nga jël tey dañ xam ne yàlla la yónni mu ne baax na dal di jël ñaan ndox bañ ko joxee ndox mu jàpp dal di jël gàtt ba di ratta ko balaytan bi fees Babacar naan mu rattaat ba mu fees mu naan rattaat ba mu fees jox leen ne leen ñëw leen gàtt bi am na soow ñu ne fu soow mi jógee mu ne xanaa ci yàlla ñu ne wax nga dëgg de yow mi yàlla la yónni ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah koo koy Abu Ma'bad ak Umu Ma'bad ba mu fa nekkee nag Quraysh dajee daldi ne kan moo nu koy dabal ndax jinne ya ko fekkoon ca Naxlata ba gëm ko dañoo gis ne Quraysh ñu ngi jàpp Asmaaw di ko mbugal di ko caw naan ko sa baay moo yonent bi fu mu dem xam nga ko kon dañ lay rey walla nga wax ko mu ne xaw ma ko ñu di ko dóor jinne yi daldi woy nag ca kaw daldi ne jazallahu rabba naasi xayran muhammadin rafiqayni qad xalla xiimata Umu Ma'badi yal na yàlla fay yiw ñaari góor ñu àndaña ñu nga ci géttug Umu Ma'bad ga ñu ne déglu leen ñépp déglu jinne ji woyaat loolu ñu ngi dégg baat bi kenn gisul jëmm ji koy way Busiri wax na ko mu ne wata gannat bi matxil jinn xata atraba al insu minhu daaka al ghina booba la jinne di way ba nit ñi xam li muy wax ñu ne kon ma nga jëm yoonu Yasriba ma ngay tollu ca gétt ak Umu Ma'bad kan moo koy dabi àndaari wurus àndaari xaalis àndaari libaanu Dakar ak i diibaaj loolu lañ lay fay am na fa mel ni mbër mu sippi moo xam ne baadoola la yoratu dara daldi ne ko ndey man xéewal ñëwal na ma danaa am te dootuma ñàkk dab ñaari nit rek man nga xam ne mën naa xeex ak juróom ñaari góor di mbër dab ñaari nit rek delloo si leen man am naa duma ñàkkati de kooku mooy Suraqata ibnu Malik al-Mudliji mu ne man maa koy dab ñu ne ko boo ñëwee ñu fay la lii mu daldi war fasam wu gàtt kawar wa rëppatal rek newul jàng rek mu seen leen Babacar léeg-léeg mu taxaw ci gannaaw yonent bi léeg-léeg mu dem ci kanamam mu ne ko waaw looy def nii mu ne dama seen kuy rëppatal di ñu dab si te man awma solo yow la soxla mu bëgg nag buy ñëw man mu njëkk a yem ci man moo tax may féete ci gannaaw léeg-léeg mu ne ko loo xam ci ñaar ñoo xam ne yàlla mooy seen aji ñetteel mu ne xanaa ñu mucc mu ne demal dal ne Babacar gëmmal mu gëmm mu ne ko xoolal Babacar xool seen génn géej gu def ay gaal yu bare bari mu ne gis nga bu ñuy naree lëjal rek ñu dugg ci gaal yooyu dem ci géej gi ñoom amuñu gaal loolu yépp ay kéemtaan la pour ñemeloo Babacar waa ji Suraqata ñëw ba jublu leen Jibril ñëw ne ko sa borom nee na def na suuf si ci sa loxo loolu neex mu def ko mu ne suuf jàppal ma waa ji suuf si jàpp ko tànki fa suy dugg ci suuf si mënatul génn mu daldi ne Muhammad bàyyi ma mu ne ko su ma la bàyyee da nga ñibbi mu ne ko waaw mu ne suuf bàyyi ko suuf si bàyyi ko mu rëppatal jëmaat ci moom yonent bi ne suuf jàpp ko suuf si daldi dugal tànk yi ci suuf si ba ci eel yi fas wi mu taxaw mënul génn mu ne Muhammad bàyyi ma mu ne su ma la bàyyee da nga wàññeeku mu ne waaw mu bàyyi ko mu bëgg a wàññeeku ba yàgg mu xalaat àndaari wurus àndaari xaalis libaanu zakar ay diibaaj mu ne mukk fokk rek ma rey leen mu rëppatal nag
bu baax bëgg bett nag yàlla ba mu bettaatee ni bëreet rek yonent bi ne suuf jàpp ko nag suuf si jàpp ko ba dënnu fas yi dal di tegu ci suuf si lépp dugg nag tànkam yi dal di agsi ci suuf si mu ragal ne moom ay tànk moom it léegi mu dugg ñu ne boobu la yàlla wax naan la in lam yantahi lanasfa'an bin naasiyatin kaadibatin xaatiya falyad'u naadiyahu sanadahu zabaniya bu fekkee daaytaluwut fii wàññeeku danañu jàpp ci cambargaam dugal ko suuf yóbbu ko àlaxira boole ko malaaka yi zabaniya ñu yóbbu ko safara léegi mu daldi ne Muhammad bàyyi ma mu ne su ma la bàyyee looy def mu ne waxuma dey ma ñibbi bàyyi la waaye danaa ci doxee gëm ne yow yàlla lay yónni loolu de moom ba ma bàyyee danaa ko def mu ne su bàyyi ko fas fi génn fas fi féqu rek daldi génn mu ñëw daldi wàcc sukk ci kanam yonent bi ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullah man xam naa ne yàlla lay yónni li nga mën nii nit mënu ko yàlla da laa yónni rek moo tax mu daldi ne man maa ngi ñibbi su ma nee wax Quraysh loolu mu ñibbi seeg loxoy neen yalang ñu ne ko sa waay yow yalang nga de mu ne waa jooju kenn mënulu ko dara yàlla la àndal kenn mënulu ko dara ñu ne yow it yaakaar nañ ne njabar ga muy njabar nit ñi moom la njabar ba jàppala de mu ne waaw xaw ma jàpp ne maam de waaye kee day moom yàllaa ko yónni Suraaxata day moom demul moom loolu la yàlla di wax naan wa id yamkuru fàttalikul ba dana fexe bi ko ci yow la dina ñi nga xam ne kafaroo we dina ñu ngi lay fexeel li yusbituuka ñu tëj la cib néeg ba nga dee aw yaqtuluuka wala ñu yebal ay jàmbaar ñu rey la aw yuxrijuuka wala ñu génne la takkale ci gëlëm nga deey wayamkuruuna ña ngay fexe wayamkurullaahu di dogal yàlla wallaahu yàlla xayrul maakiriina moo gën a mën a dogal képp koo xam ne da ngay fexe de wa idaa tutla ndéem jàngateef na alim ci ñoom ayatina suñu alquran xaaloo ñu ne xad samina déggoon nañ ko lu mu wax rek ñu ne daanañ ko dégg law na sha ñu nit lii mën nañ ko de suñu neexoon la qul naa ñu wax misla haza kem alquran jii de inna haza déet lii ila asatirul awwalin lu mooy muy feni maam yi jëkkee rek de wa iz qaalu ba ñu waxee loolu Nadri ibnul Xaaris moo ko waxoon loolu moo tax Muawiya ibn Abi Sufyaan mosoon naa dem Yaman mosoon naa dem ànd ak benn waay bu dëkk Yaman ca Sabay ñu ànd di waxtaan ba yàgg mu ne ko yow foo dëkk mu ne ko Sabay mu ne Sabay ci Yaman mu ne waaw mu ne yéen waa Sabay yéen la seen maam yi gàttanam xel de seen maam yi weddi woon yàlla ba yàlla indi mbugal ba pencam Sabay tas yàlla xiir ci yéen saylul aram sa maam yi ñoo gàttanam xel de mu ne ko wax nga dëgg de Muawiya waaye ndax mën naa fi jàng alquran mu ne ko jàngal mu ne kan la maamam doon wax naan allahuma in kaana hada huwa alxaqu min indika famtir alayna xijarata min alsama aw itina bi azabin alim mu ne ey nga ma de foofu day gañe nga ma ndax loolu wallahi sama maam Nadr ibn al-Haris moo ko doon wax mu ne kon nag yow la sa maam gën a gàttam xel moo tax mu naan wa iz qaalu ba ñu naan allahuma yàlla in kaana bu nekkee hada lii Muhammad di wax huwa moom alxaqu mooy dëgg min rabbika sa borom dañu war a wax ne lii buy dëgg yaa nag ñu ko wan ñu xam ko waaye li muy wax bu fekkee dëgg la famtir yaa na nga taw alayna ci ñun xijaarat nay xeer mina samaay mu bàyyi ko ci asamaan aw itinaa wala nga indil ñu nga dikkee ñu bi azabin ci mbugal ali mu daay ji métti de wa maa kaana laahu nekkul yàlla li yuadibahum di bugal leen wante taw yonente bi fiim yaa ngi ci ñoom de waaye walaw tazayyaloo rek la adabna waaye fekk yaa ngi ci seen biir duñ leen bugal wa maa kaana nekkul laahu yàlla muadibuhum di aji bugal leen wahum te leen na ci ñoom yastaxfiruuna ñu ngi jàng istixfaar wépp xeet wu bari lu ñuy wax astaxfirullah du ñu leen alak wa maa lahum loog ñoom allah yuadibuhum du bugaleen laahu yàlla wahum te ñoom yasudduuna ñu ngi fekk
anil masjidi wala si jàkk ja xaraam bu ñu ormaal wa maa kaanu ñoom nekkuñu awliyaahu di waliyu yàlla de in awliyaahu déet waliyu yàlla ya ilal muttaquun lu mooy ñi ragal yàlla walakin waaye aktarum gën jëbëri seen laa yàlla mun a xamuñu wa maa kaana nekku salaatum seen ak julli indal bayt fa néeg ba illaa mukaan lu mooy ay waliis wa tasliyatan ak ay tàccu fa duuqoo mos leen ala adaba mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuroon di weddi ko de bu ñëwee ci kaaba ga duñ julli waaye dañuy tàccoo ko walis de inna lejina naka ñi nga xam ne ñépp ñi nga xam ne ñoo joxe woon seen alal ci xare badar ñu ne loolu ay ji ñu ngi ko wàccee ci abu sufyan ibnu harbin abu sufyan alal ju bare bari la joxe ci xare badar dimbale ko gaaña de ndax xam nga abu sufyan alalam mosul fekkee fu ñuy xare yonent bi lu muy mu dugal ko ci ak i ngànnaayam ak i góoram ndax waxoon nag dëggam bu fekkee ne daaru nadwata abu bani hashim ñoo ko yore drapeau bi banu hashim ñoo ko yore nandal gan yi ci zamzam banu hashim ko yore ko daayal kaaba gi banu hashim ñoo ko yore yonent gi ñëw banu hashim yore ko kon Quraysh lan lay desee moo tax na Abu Sufyaan lu nekk daj na ko ci xare Badr alal ju bare bari la ci joxe yàlla ne inna lazina naka ña nga xam ne kafaru weddi nañ yunfiquuna danañu dundale amwaalahum seen alal li yasaddu ngir ñu fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla waaye fa sa yunfiquuna xaalis nañoo joxe alal ja bu mu jeex su ma takkuunu toppa nekk xasaratan dim réccu alayhim waral leen su ma yuxlabuuna toppa dee fi not leen wala dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ ñoo yuxsharuuna def na fanga leen ilaa jahannama ñu jëm ci safara li yamiisa ngir xàmmee laaw yàlla alxabisa lu bon la mina tayibi ci aji teey ja alxabisa aji bon ji yàlla bëgg na koo xàmmee mina tayibi ci aji teey ji wayjal te yàllay def alxabisa aji bon ja baadahu lennam ala baadin ci lenn ña fa yarkumuhu mu rankale ko jamian mboole seen rey leen ñoom ñëpp jóor leen fa yajaluhu mu def ko fi jahannama ci safara ulaayika ñooñu humu ñoom alxaasiruuna ñoo di way perte de xul waxal nga ne leen yàlla ngoo mu ne xul waxal li lee dina ñal ñi nga xam ne kafaro weddi nañ yàlla ne in yantahu seen weddi gi lu mu yàgg-yàgg nag in yantahu bu ñu daaytalu woon bàyyi weddi ga rek yox far defi baal lakum ñeel leen maa qad salafa lu wéyoon de bakkaar yi lu mu bari waxtu woo tuubee génn ca yàlla ne ñu jéggal la waaye wayn yahudu bu ñu delloo kon ñu def leen niñ defoon xeet yi wéyoon te loolu xamoon nga ko mooy bi ñu wéyee ci bakkaar ba dee ñu mbugal leen moo tax mu ne faqad madat wéy na sunnatul awwalin yoon way jëkkee de wa qaatiluhum xeex leen ak yéefar ya xataa la takoon bee du nekk fitna wa yakunu du nekk diine jëkkuloo lépp lillaahi ñeel yàlla fay neen taxaw bu ñu daytaloo fay na laa naka yàlla basur naa ji xam la bi maa yaamaloon ci la dañuy def ko de wayin tawalaw bu ñu dëddoo waala moo xam leen ne ana laa yàlla mawlaakum mooy seen borom ni'ma baax na al mawla borom ba wa ni'ma baax na nasiru aji dimbale jete mooy borom bi tabaraka wa taala sadaqa allahu mawlana alazim wa ballaga rasuluhu nabiyana almustafa alkarim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna wa mawlana min alshahidin اللهم انصرنا بالقرآن الكريم اللهم انصرنا بالقرآن الكريم واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا ولوالدنا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان اللهم يرحم موتانا اللهم يرحم موتانا اللهم يرحم موتانا وموتى المسلمين اللهم أغن فقراءنا اللهم أقوي ضعفاءنا اللهم انصرنا وانصر عدنا علينا اللهم أرشد حكامنا وانصرهم وحكام المؤمنين اللهم انصر حكامنا وارشدهم إلى دينك القويم وصراطك المستقيم يا أرحم الراحمين اللهم احمي علماءنا وأئمتنا اللهم احمي علماءنا وأئمتنا يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mu ngi jëm ci ay màng
manga buñ ko waxee mooy bu jiyaar amee fi sabilillah ñu daje ak yéefar ya bu fekkee ne gañe nañ leen alal jën ca jëlee mooy tudd ak màng googa nag bu ko jullit ña indee dañ koy xaaj juróomi xaaj su ko defee ñeenti xaaj ya ñu jox ko soldaar yi doon xare yeneen xaaj ya nag benn bi ci des ñu jox ko yàllaa ko yónintaam su ko joxee yóninte bi dana ci jox zawil qurba ña ko jege ci bani hashim ak banu matlab ak banu abdu shams ak banu nawfal ak jirim ya mooy ñi ñàkk seeni baay te matuñ mu kàllaf ak ñi ñàkk ñaag ñu néew ñu doole mooy fuqaraw yeeg masakin yeeg borom soxla ya ak ñu tumuranke ña ñooy ibnu sabil ñii la ñuy jox xaaj biñ jox yàllaa ko yonentam ñooñu lañ koy séddale loolu la buur di wax naan waalamu xam leen ne annama ganimtum naka la mànga ngeen ko min shay'in ci dara ci xeetu alal fa anna xumusahu naka juróomeel ba lillaahi ñeel na yàlla wali rasuli ak yonente bi wali dil qurba ak boromi jege ñaale wal yataama ak yi jirim ya wal masakin ak miskin yi wabni sabil ak ibnu sabil mooy koo xam ne dafa tumuranke dëkkul ci dëkk bi in kuntum dem nekk ngeen amantum diggam billaahi ci yàlla te ngeen gëmit wa ma anzalna la wàcce nañ ko ala abdina ci suñ jaam ba yowmal furqaani bésab teqale ba bés ba ñuy teqale dëgg ak fen yowmal taqa bés ba daje aljamaani ñaari mboolo ya mooy xare badar moo tax ñu bari ci fuqaaw yi ne kon laylatul qadri moom mooy yowma badrin muy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñoom foofu lañ ko jëlee ndax dañ ne su ngeen gëmee yàlla te gëm lan wàccee ci suñ jaam bi yowmal furqaani yowmal taqal jamaani te yowmal taqal jamaani badr la ñu ne te kon lañ wàccee woon lan la alquran te alquran kon mu ngi wàcce laylatul qadri loolu moo tax ñooñu ne kon yowma badrin mooy laylatul qadri wallahu yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf bàyyi na loolu dugg si na ci xare badar nettali woon nañ ko mu ne is antum ba yéen bil udwati yéen a nga ca tunda wa adduniya wudi aji jege medina wahum te ñoom yéefar ya bil udwati ña nga ca tunda wa alquswa wudi aji sori dëkk medina wa rakbu gawar ya mooy abu sufyaan ak ñi mu àndal asfala ñu gën a suufe minkum ci yéen mooy jaar nañ ca takk dex ga daw na ñibbi walaw tawaatum keroog métti na métti goo xam ne su ngeen dëlante woon sax ne da ngeen xeexit la axlaftum kon da ngeen wuute fil miaadi cib dël walakin waaye li yaqdiya ngir faj laahu yàlla am rek mbir moo xam ne kaana nekk na ma foolan di luñ def de yàlla bëgg na jullit yi dajeeg yéefar yi ku war a dee ca kuy shahid ca kuy dee dem safara it dee dem safara moo tax mu ne li yaalika ngir dee man halaka ku dee na an bayinatin ci lu wóor wa yaxya dunda man xayya ku dund na an bayinatin ci lu wóor wa inna laa naka yàlla la samiun aji dégg la alimun aji xam la is yurika jàngatal bay wan la yàlla hum ñoom yéefariya allahu yàlla laahu mooy faayili ara yuri waaye comme ara rek la woon buñ ko tegee afala bu mu nekk ara jóg ci raa mudaare ma nekk yuri ndax li mu nekk rubaa'i su boobaa dafay jàggate ay mafool mafool mu jëkk mango mim mandarga mi jam'u la laahu mooy faayil ja ka mooy mafool mu jëkk ma fi manaamika ci sa nelaw ya kon ana mafoolam ñetteel qalilan mu nga noona mu nekk ñu tuuti ndax raa rek doon na am ñaari mafool buñ ko tëggee afala nag léegi ila salasati raa wa alama adaw isa saaru ara wa alama loolu la ibnu malik wax
walaw araakahum bu la yàlla wanoon yéefari ne katiran ñu bari lañ la fashiltum kon ngeen yoon njox mooy li tubaab yi wax échec ngeen daw de wala tanazaatum kon ngeen xëccoo fil amri ci mbir mi walakin allah yàlla sallama mooy ki musle de innahu yàlla alimun aji xam la bi daati suduri li nga xam ne moo nekk ci dënn yi te mooy xol ya de wa is yurikumuhum jàngatal bay wan la yàlla yéefar ya is iltaqaytum ba ngeen dajee yàlla wan la ne fii ayunikum ci seen i gët ñu xalilu ab lim yéefar ya xanaa ku nekk bu xoolee morom ma ne ab limam bariwut kon dana ñemeñante li yaqdiya ngir faj laaw yàlla amran mbir moo xam ne kaana ne kanama foolen dañ def de way la laay jëm si ci yàlla turjoo la dee si jàlloo alhumur ay mbir de mbir yëpp fa yàlla lay mujj bàyyi loolu ma ngi joxe ay laay biir ci xare bu fekkee jiyaar am na naan la jullit ñu war a def mu ne yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran ida laqitum ndem daje ngeen fi'atan ab kuré fasbutoo sax leen waskuroo tudd leen laa yàlla katiran lu bari laallakum boo yéen tufli woon ngeen texe waatiu topp leen laa yàlla wa rasul ak yéen taam wala tanazau bu leen xëccoo fa tafshalu kon da ngeen yoñ njox wa tazaba dem rixukum seen kattan wasbiroo muñ leen inna laa nak yàlla maa saabiriin nag way muñ yi de wala takunoo bu leen nekk kalladina nag ñi nga xam ne xarajoo génn na min diyaarim seen kër ya bataran ngir réeréelu wa riaa annaasi ak ngisalu ci nit ñi wa yusaddoona ñuy fekk an sabilillahi ci yoonu yàlla wallahu yàlla muhiitun aji xam la mu xam-xam bu léem bi maa yaamaloona ci la dinañu def ko de wa iz zayyana lahum sheytaan amaluhum mufassiroona yi dañoo wax ne jàng nañ ci tafsirul masuur ne keroog bi nga xam ne xare bi tàng na lool iblis dafa soppaliku nit ñëw ci melokaanu suraqati ibnu malik benn woykat la woon bu bokk ci banu kinaanata mu ñëw daldi soppeeku nit te ci loxol xaaris ibnu hisham ne ko bu kenn daw nañ jàppante bi nga xamee ne tàng na lool ñu bari di daanu di dee iblis dal di sànni loxol ki mu jàppoon mbir ma tàng na xaaris ne ko mu foo jëm góor gi ndax kenn dana ànd ak say xarit toog ba ci mettit wi ngay daw mu ne leen inni ara ma la taraw na man li ma gis yéen gisu leen ko tey du baax de daldi ba ma xaaris fale ne ko man dem naa loolu la alquran di wax naan way zayyana bay rafetal lahum ñee leen cheytaan amaluhum seen jëf ja wa qaala mu ne leen laa xaliba déet jën aji not lakum ñeen leen alyawma tey min naasi ci nit ñi way nii man jaarun aji dimbale la lakum ñeen leen falama tara at ba séenantee alfiataani ñaari kuréya nak sa iblis dal nay dellu ala aqibay ci ñaari gannaawam wa qaala mu ne inni man bariwun aji dañ laa minkum ci yéen ndax inni man araada naa gis maa loo xam ne yéen laa taraw na gisu leen ko de inni man axaafu dinaa ragal laa yàlla wallahu yàlla shadidul iqaabi aji tar ji mbugal la mu de is yaqulu bay wax almunafiquun naafiq yu góor yi wala ji nag ñi nga xam ne fi qulubihim nekk nañ seen xol yi maradun feebar ne garra war na haawulaay ñii diinum seen diine wa man yatawakkal ku sukkandiku na alallaahi ci yàlla fa inna laa naka yàlla azizun aji noot la ci kàttanam hakimun yàlla aji xar la de walaw tara boo gisoon is yatawaffa bay faat la si ne ñi nga xam ne kafaru weddi nañ almalaikatu malaaka ya mooy faa'ilu yatawaffa yadribuuna ñu ngay dóor wujjahum seen kanam ya boo gisoon yéeféer bu ko malaaka yi di rey nga xam ne day dee ñu ngay dóor ci seen kanam ya waat baarum ak seen gannaaw ya naan leen wa duuqoo mos leen azab alxariqi mbugalam lakkama de dalika loolu bi ma qaddamat ci la liggéey na ko aydikum seeni loxo wa anna laa naka yàlla laysa bi dallamin duul tooñaa kon lil abidi ci jaam yi de bàyyi na loolu kaddaabi ali firawna mu ngi bëgg a wax ne ay doom
bu ñu melut ni seeni baay suñu bëggee tegu fa seeni baay doon tegu it yàlla du ko nangu nit ñu am fayda yi duñ leen fa teg ndax loolu wala fa ngi léeb naan jubba wi la fal boo ko watee doo falooti loolu mooy ay nit a ngi seeni baay ak seeni maam yépp dañoo xam dañoo jàng dañoo baax dañoo jub ba doomu aadama yi gis ci ñoom njub ma ba jublu leen ñu am ay doom nag ñoom jaaruñ fa doom yi fa bàyyee jaaroon